dal leen ak jàmm fii ci At Tidjani service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang. At Tidjani service, production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tidjane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tidjane yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi. Tidjane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay. asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu Tivaouane 7 TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bégati amati mbégte teewaat fii seen beneen numéro journal du Gamou Ndakaaru di journal bi nga xamante ni ñi ngi koy jagleel Gamou Ndakaaru Gamou Serigne Babacar Sy Gamou Serigne Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu ren ñu jàpp ko aljuma ñaari fan ci weeru février vendredi 2 février 2024 incha allah fële ca Gueule Tapée ci wetu jumaa ji ci teewaayu Serigne Mansour Sy Jamil ak ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed ni ma koy waxee bés boobu guddi gu nar a ala doome la ndax ki kay jàng di Abdoul Aziz Mbaye ak waa kër monsieur Ale Mbaye waaye ki amal waxtaan ba du oustaz Idrissa Diop. laataa loolu gis ngeen Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di amal jour ci moyen waaye ñu ngi leen di jagleel li nga xamante ni moom mooy Gamou Ndakaaru Gamou Serigne Sidi Ahmed Sy lépp lu jëm ci gàmmu gi ngeen koy dund ak Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di nuyu yéen suñuy fidèles internet yéen ñiy bàyyi seen yitte yëpp di topp la chaîne d'actualité religieuse d'ici et d'ailleurs ñu ngi nuyu xalifa général des Tidjanes Serigne Babacar Sy Mansour di ñaanal yàlla bàyyi ko fi yàggal fanam dolli ko wér dolli ko sutura dolli ko xéewal ba naal yi mu naal bokk na si jumaa ju mag ji yàlla may ko kattan ak wér ak sutura ba mu ànd si ak rakkami julli ci ay at yàlla am na ko mën na ko yàlla defal waaye di nuyu sunu sëriñ sunu lépp di sunu baay di Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy responsable moral fédération Al Muhtadine ñu ngi leen nuyu di nuyu président ak présidente fondation Al Muhtadine waaye di nuyu daayira muhsinina wal muhsinaat ñi nga xamante ni liggéey gàmm gi li jëm ci ñoom li ci ëpp seen loxo lan ko teg muy daayira muhsinina wal muhsinaat yi bu Gueule Tapée mi ngi noonu daanu ñëw ci historique gu gàmm gi lu tax ñu yóbbu ko Gueule Tapée délocaliser ko jëlee ko Rue Thiers yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Gueule Tapée actualité la te information la boo xamante ni daan ko am daan gën a seet ñu koy doxalee waaye ñi ngi nuyu président bi nga xamante ni moom ci turam la ñuy waxee lii ndax moo ko coordonné lii yëpp di Babacar Mbaye ñu dénk ko liggéey communication bu jëm ci Gamou Ndakaaru yëpp ñu ngi koy nuyu bu baax ak ñi ko àndal ñëpp tey nag dañuy tàmbalee ci image du jour J -7 ñu ci jour J -7 image du jour J -7 bi bu baaxee ñu xool kan la yaakaar naa tey Serigne Mansour Sy borom daara ji la may ñu ko en image ñu dellu soit commenté mbokk yi mi ngi noonu image du jour J -7 bi ngeen koy am ci seen statut WhatsApp yeeg yëpp muy Serigne Mansour Sy borom daara ji tey moom mooy jour J -7 wax nañ leen relation démb su ma juumul moom ak Serigne Sidi Ahmed Sy relation cofeel ak mbégte bi nga xamante ni Serigne Mansour Sy borom daara ji daan na am deelee toog ba si yàgg ñëw seet ci Serigne Sidi Ahmed Sy ni ko danga may fàttali sama baay ndax ndiroo gi ngeen ndiroo lu bokk ndiroo qui se semble se ressemble loolu la tubaab wax
ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara dal leen ak jàmm bu fekkee yéen ñuy soogaay jot seen émission journal du gàmmu Ndakaaru dañuy ñëw ci actualité bi mooy ni mu koy defee bés bu ne Serigne Sidi Ahmed Sy ak ay frères am tey nag ñu tànnal leen Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ñu dem seetaan élément boobu dellusiwaat sur ce plateau. mbokk yi dalal leen ak jàmm ci seen beneen numéro xibaar yi jëm ci gàmmu Ndakaaru ñu leen di jukkil ay vie et œuvre de Serigne Sidi Ahmed Sy démb ñëwaloon na nag yéen ci Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum relation yi nga xamante ni ñoom ñaar am nañ ko ak affection ak cofeel bi nga xamante ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum am na ko ci Serigne Sidi Ahmed Sy tey nag dañuy ñëw gi yéen ci Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine amoon cofeel bu mag bu kenn mënuta naatable ci Serigne Sidi Ahmed Sy Serigne Sidi Ahmed Sy moomee amaat cofeel goo xamante ni kenn mënu ko natt ci Serigne Sy Abdoul Aziz Sy Al Amine looloo taxoon ci yenn événement yi mag yi moo xam lendemain gàmmu Tiwaawan wala ziar général Serigne Sidi Ahmed Sy daawoon na fa dem rendre visite yendoog magam toog ak magam ngir cofeel ak mbégte gi mu am ci moom Serigne Sidi Ahmed Sy amoon benn estime ci Al Amine ginnaaw bi nga xamante ni gàddu na responsabilité héritage yu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ba muy nekk gone ba ni mu màggee di ko tuddee doomam bii di Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed ñu dippeeku Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ngir bàyyam Serigne Sidi Ahmed Sy cofeel gi mu am ci magam bii di Al Amine Serigne Abdoul Aziz Sy Al Ahmed di responsable moral de la fédération Al Muqtadin fédération des daïra de Serigne Sidi Ahmed Sy xalifa mbokk yi tey li ñu leen indiloon ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ak Serigne Sidi Ahmed Sy ngeen wéy di suivre seen journal du gàmmu Ndakaaru pour mën a am yeneen œuvre yi jëm ci Serigne Sidi Ahmed Sy jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm. mi ngi noonu seetaan ngeen élément bi di relation mbég cofeel relation diggante frère bi muy am mag bi muy am ci rakkam cofeel gi nga xamante ni rakk am na ko ci mag muy Serigne Sidi Ahmed Sy mbëggeel gi mu am ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ndax ni mu yenoo ndax ni mu taxawee kër Cheikh Sidi Hadji Malick wax naa leen ñi leen Serigne Sidi Ahmed Sy képp ku bokk ci njaboot Sidi Hadji Malick da lay xoolee comme Sidi Hadji Malick waaye rawatina nag ay doomi baayam mu leen di xoolee comme Serigne Babacar Sy cofeel googu la am ba jël doomam bi tuddee ko Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine muy Serigne Abdoul Aziz Sy responsable moral daayira fédération Al Muqtadin ndax gis ngeen élément bi ni mu ko waxee noonu la ñu ngi leen di nuyu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar lii day wane ni Serigne Sidi Ahmed Sy cofeelam ci ay frère am cofeelam ci ay doomu baayam foo ko natt weesu na ko diggante mag Serigne Massou Sy Seydi Djamil taaw Serigne Babacar Sy diggante Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum diggante mag Serigne Mansour Sy borom daara ji diggante mag Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mi nga xamante ni élément bi may nañu ko waaye dañuy ñëw ci benn élément bi nga xamante ni Pape Khalifa Ndiaye di ki nga xamante ni kenn la ci Serigne Sidi Ahmed Sy di jarbaat ci moom keroog njarne 2 la woon ca Gorée hommage bi nga xamante ni rendu na ko Serigne Sidi Ahmed Sy ba tuur ci ay xéewal ñu dem seetaan élément boobu dellu si waat incha allah. bis bi nag dañ ko jagleel Serigne Sidi Ahmed ibnu Serigne Babacar lépp moom Serigne Sidi Ahmed moom moo ñu taxaw Serigne Sidi Ahmed bis bii bi muy am dañu feeyu ñaar yoon
di wax ni kontanteem ci bis bi toog ci salle routière mu ne bis bi man lañ ko tuddee cër bi maa ko moom musuma ko wax kenn mu amoon si nag yéene bu rëy daan ñu wax ni bàyyi leen xel programme bu Gorée ba bi muy faatu fu mu gis ma dàggaloo ne ko ma dàgg bàyyi leen xel programme bu Gorée Abdoul Aziz bu mu ñëwee seen mujjee gisante nee na ko bàyyi leen xel programme bu Gorée kon mi ngi noonu keroog njaar ne 2 la woon Gorée bi nga xamante ni Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed mi ngi toog ak Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin ndax ñoom ñaar seen cofeel kenn ku si nekk bu gisee danaan sa morom bàyyi kii ñuy bàyyi ndax Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin Serigne Abdou mi ngi ko tibbee waajuru Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed Serigne Sidi Ahmed Sy mi ngi ko tuddee Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo tax ñoom ñaar fu nu gisante bu nu saafontee da ngay dégg kenn ku si nekk naan sa morom bàyyi looloo indi bàyyi yi ngeen di dégg pas bàyyi nii ñu ngi leen di ñoom dañoo bëggante kër Seydi Hadji Malick ñoom ñëpp dañoo bëggante du tricherie moo tax ñoom taalibe yi waroon def très attention ci di moytu propagande di moytu ni ko Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Maam Malick Maam Habib Sy Malick waxee woon keroog ban ko seetee di ko yóbbul carte mu ni mën ngeen féete waaye bu leen parparloo day yàq ci lu bari dañuy dem seetaan benn élément ay élément sax laay wax yi nga xamante ni Ablaye Camara Diop def na ko Ibrahima Silla def na ko Pape Babacar Kandji def na ko keroog ba Serigne Sidi Ahmed Sy amee 7 at ci biir suuf ñu ko doon rendre hommage plateau spécial bi fàttaliku bi nga xamante ni Tivaouane 7TV defoon na ko routière ñu seetaan élément yooyu dellusiwaat sur ce plateau. foofu dañ si kontaan bu baax a baax ndaxte sëriñ ñun ñëpp suñu bu njëkk dund maam rek nga doon dégg dafa xawoon dañ sax ñëpp di wax maam sëriñ Sidi Ahmed Sy nekk ku baax nekk ku mën njaboot yàlla def ñu nekk daayiraam premier daayiraam mag ñi boole moom yàlla def mu bëgg njaboot bo yeggoon na si moom ñun suñu jëmm yu tuuti ndaxte sëriñ presque suñu maam la moo mag suñuy papa tolloog suñuy maam waaye amul kenn si ñun koo xam ne bi ngay takk soxna du sëriñ si boppam moo déplacé wu ma jël exemple si man bi may takk soxna sëriñ moo déplacé wu ba jàkkar yu kaat moo fa njëkk sax sama papa yi jóge foofu dem ndokkeeli ku jigéen ki ndaxte ñoo bokk daayira jóge fa ñëw toog kër ga dalal nit ñi ngir rek bëgg njaboot loolu la répété encore si ñun ñëpp ku si nekk bi ngay tudd moo la ñëwal ma jëlaat beneen exemple seeni mbeng bi muy tudd hôpital la tudde mais sëriñ dafa déplacé wu bëgg sa hôpital ba dafa mujj nekk leneen papaam bi mu ko gisee keroog dafa tiit daf ne yéen li ngeen def lan la ndax rek bëgg njaboot sëriñ Sidi Ahmed bëgg njabootam moo taxoon ba xale yëpp sopp ko sëriñ Sidi Ahmed Sy ku sori woon la si njaboot man daanaa ko fekk mu toog gàmmu Tiwaawan sanse gis nga jikko yi ñuy wax si sëriñ Babacar Sy lépp lu ne si mi ngi nekkoon si sëriñ Ahmed ku mu jox rendez-vous du ne ñu 10 heures na ngeen ñëw 9h30 fekk na ko mu toog doo ko ñëwee rek du ma ñëwee rek fekk ko daane ko sëriñ sanse nga mu reetaan ne ma Abdoulaye baax na si ouverture macha allah sëriñ ku bëgg njaboot ku baax ku woyof kuy dimbali njaboot. wax ni moom sama lépp la tabaarakallahu ndax la ko yàlla defal yëpp mu jël ko ndëbb ko toog ci waaye wàccee boppam ngir mën a jëflante ku ne Hadji Malick martaba dañu koy xamee ci nit ci lenn ci wàcc waaye yàlla may ko dimbali ko ci wàcc
li nit gënu ko wàcc ci kaw suuf daan naa ko fekk mu toog ma ne ko waa maam yow ngay doomu Cheikhul Khalifa ba noppi toog te kenn xamu la bu ne waaye lépp ci sama ndigalu bàyyi keroog ba mu ñu dajee teewoon góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ci benn néeg dañu yéen ñëpp topp leen ci ginnaaw Serigne Moustapha leen ndigal loolu laa jëfee tey toog fii ci Dakar moo tax kenn xamuma tabaarakallahu mu mel ni nag loolu cër la di cëru nitu yàlla waaye boo ma laajee ci moom danaa la ci sawar a tontu waaye dana disit ndax dund ak moom yomb na yombul yomb na ci kaw nga yëg ni dogitu Cheikh Al Khalifa nga nekkal waaye yombul it ci kaw nga yëg ni lépp loo def ci loo xamante ni erreur la wala ci loo xamante ni safaan la moom doo ko yëgee ci kanamam te loolu danger la ci taalibe tabaarakallahu mu mel ni noonu lañ doon dundeek moom moo tax dañu daan moytu lu bari ci moom man nag bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bu daan génn wala bu daan dem tout le temps maa ngi ca wetam ba bu daan wér de suba gi daan toog nii di wér de ma toog ci suufam yor sama kurus léeg-léeg bu kiiwee rek tabaarakallahu kii waaye loolu yëpp ci mbaaxam ak yaatum muy ku baax muy koo xamante ni ca la ma wax na mu daan jëflanteeg ay magam na mu daan jëflanteeg ay wëllëreem tabaarakallahu ñu cité ci mën nañ ci cité ñu bari mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay muy sëriñ Moustapha Sy Jamil ba mu génn àddina muy sëriñ Mansour Sy borom daara ji muy sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin muy tabaarakallahu ba ci jëflanteeg googu ci jëflanteeg sëriñ Babacar Sy Mansour mii ngir baax ak la ñu bokk tabaarakallahu yàqu ci dara yàlla leen yàlla ñu fi nekk yàlla leen yàlla guddal seen fan ñoom it yàlla yërëm leen te jéggal leen fawaidi wa illa fa dajjalun yaxudu ilal jahli tabarakallahu bi ci jiitu mooy basirun bi ahkaami shariati ki ñu naan nitu yàlla nga foog nga peek fànn sharia yépp tabarakallahu ba ku la yàlla dénk muy njaboot su ñëwee nga mën ko gindi teg ko ci siratal mustaqim tabarakallahu maam Sidi Ahmad noonu la daan dundee ak njaboot gi noonu la daan dundee ak taaliba yi tabarakallahu digal leen lu baax tere leen lu bon comme ni ko yàlla waxee ci alquran ta'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun moom daal ak lu mën a am dee leen digle lu baax dee leen tere lu bon lu jamono dox lu jamono metti tabarakallahu yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ni yéen a fi nekkal diine ji yéen a fi toogal diine ji yéen fi toogal tarixa bi di leen saytu njaboot gi di leen digal lu baax di leen tere lu bon tabarakallahu maam Sidi Ahmad noonu la daan àndee ak mag ñi noonu la daan àndee ak ndaw ñi moo tax ndaw ñi soppoon ko tabarakallahu koo ci wax rek mu ne maa ngi jëm ca doomi Serigne Babacar Sy ja maa ngi jëm fële ca Riceer mu jox ma tarixa bi ndax su ma ko joxee mel na ni baayam Serigne Babacar Sy moo ma ko jox mel na ni maamam Seydil Hadji Malick moo ma ko jox maam Sidi Ahmad ca dalga ca yarga ca yiw ga ca teey ga kenn du moom yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem tabarakallahu ba léegi ñi ngi ànd ak seen site YouTube tabarakallahu Tivaouane 7 TV ci seen plateau bi nga xam ne ñi ngi ciy waxtaane suñu maam Serigne Sidi Ahmad radiallahu taala anhu wa arda sëñ bi li nu xamale dama toog rek benn waaye daal di ma ni doomu sëñ Babacar de moo nekk bi ma ne ko doomu sëñ Babacar mun waaw ma ne ko booba maa ngi xalaat ni Pape Malick munu ma sëñ Sidi Ahmed man ko sëñ Sidi Ahmed si wax kooku dama de xaw ma ko wax dëgg yàlla ndax dama lay wax dëgg rek mu ne ma kooku moo nekk Riceer kër sëñ Babacar bi nekk Riceer moo fa nekk ma ne ko mu ne waaw yàlla dimbali ma ne kon xaar ma ñëw siyaare ko bi ma yeggee dama yegg rek ñu ubbil ma bunt yi mu wan la ni góor gi amul woon koo xamante ne daf koy baare diggante ma nit ñi déedéet ma yegg rek Abdou Rassakh mi boobu ak ñu nuyoo jàmm sant ma ne ko day sëñ bi laa doon seet mun ma kaay ñu ñëw mu dugg fekk ko mu toog ni ko kii wax sañseem bu jekk ba soo ko xoolee rek gis nga sëñ Babacar Sy ba ma ko nee jàkk rek sama fit wi daal di rek ma ne alhamdulilahi rabbil alamin munu ma toogal may wàcc si suuf munu ma kaay allahu akbar
toogal fii ma ne ko sëñ bi ah mun ma toogal ni ndigal la te ndigal boo ma nee jëfeel boo mënul jëfeel ma dégg ndigal li toog keroog sama yaram dafa daw ba sëñ bi dama la ne mënatuma téye sama bopp. li ngeen di seetaan nii li ngeen doon seetaan nii mi ngi amoon 3 avril 2019 keroog bi nga xamante ni Tivaouane 7 TV mi ngi def plateau 3 avril 2022 autant pour moi bi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy am na ñett at ci biir suuf Tivaouane 7 TV doon def plateau spécial fàttaliku Serigne Sidi Ahmed ca Rutière ci la ñu jëkkati woon kàddu yi dégg ngeen Ibrahima Sylla li mu wax Ibrahima Sylla ku ko xam kaak Serigne Serigne Sidi Ahmed Sy ba ni mu ànd ak Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed waa Abdoulaye Camara Diop gis ngeen ko l'infatigable de kër Serigne Sidi Ahmed Sy l'infatigable de la fédération Al Mourtadine l'infatigable di féewu di boole di dajale di coordonner di missionner pour que kër Serigne Sidi Ahmed Sy fédération Al Mourtadine dem en avant waaye gis ngeen Pape Babacar Kandji relation yi nga xamante ni am na ko ak njabootu Serigne Sidi Ahmed Sy rawatina Serigne Abdou mii nga xamante ni uuf na ko def ko doomam def ko soppeem di ko xoolee bëtu waajur ya muy Serigne Babacar Sy waaye di bëtu Serigne Sidi Ahmed Sy la koy xoolee mbokk yi lii nañ leen indiloon tey yaakaar naa ni ki leen ni may seen émission ma fàttali leen ko moom mooy ak Tidiane service di lépp lu ngeen bëgg ci seen wàllu flocage maillot casquette t-shirt impression wala expression ban la ci je sais pas impression sur tout support de communication lépp lu ngeen bëgg ci impression bu ngeen ko contacter daam def numéro bi ci baaru écran bi sama ginnaaw su ko defee ngeen mën a jël numéro bi contacter wala ngeen dem Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mame Mbaye Niang bi waaye képp ku gën a commentaire gën a partager ñi ngi xool durant moins de 10 jours journal gàmmu gi ba fi muy jeexee muy le 1er février incha allah di leen daanu tànn boobaa xool kan moo ci gën a commentaire de plus kan moo ci gën a partager vidéo yi de plus kan moo ci gën a aimé su ko defee ñu tànn la may la tableau wala tapis de prière sijaada personnalisé à ton nom wala li nga xamante ni moom mooy maillot Sénégal folokeel la ko li koy indi nag lenn rek la mooy ngeen tapoter live bi ni ko xale yi di waxee su ko defee lu mu dugal mu bañ leen rëcc ngeen di wëy di suivre Tivaouane 7 TV ngeen di bës cloche de notification bi pour lu mën a dugg ngeen am ko restez connectés et restez fidèles à nos programmes Tivaouane 7 TV ba suba incha allah ci beneen numéro journal du Gamou Ndakaaru jërë ngeen jëf fi amaani la dal leen ak jàmm fii ci ak Tidiane service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support n'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mame Mbaye Niang ak Tidiane service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tidiane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tidiane yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tidiane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay